mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat nuyu kilifa diine yëpp. tey la ñu ngi fii si Thiaroye actualité oblige ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione gannaaw na ba mu jógee ci combat bi passé combat Kaolack ci diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Saloum. di ko kiiwaat masawwaat bu baax a baax gis nañ choc bi nga xamante ni moom la def mais dafa def lu bari pour ñëw combattre ndax comme li mu waxee nee na bëggul yàq li nga xamante ni moom mooy journée jàmbur di bëggeewaat nag ñëpp mais nag démb ñëpp gis nañ li nga xamante ni moom moo am arène nationale ñu koy ñaawlu mooy ki nga xamante ni moom mooy buur géwal ñëw ba ci stade bi di liggéeyam ñu ñëw génne ko biir stade bi ne ko Bira Sène moom moo jox ay instruction ne nga génne stade bi parce que dafa wax loo xamante ni waa CNG loo xamante ni arrangé wu leen di wax nag il est temps nag ça cesse parce que tamit ñun mënuñoo toog foo xamante ne à chaque fois ñun ñooy tax seen i message di jàll di liggéey di sonn ñu bëgg ñoo neewal doole. CNG bi passe bii ñëw dafa am ñeneen ñu fi nekkoon président Alioune Sarr dégg na lu nekk te teewul ne musul chassé benn ki nga xamante ni moom mooy benn reporter wala benn journaliste xam nga mais nag ñun nekkuñu fi. ñoom yoruñu suñu ceeb kon ni ko gars yi waxee ñu dañuy liggéey kon donc nekk ñu fi di kiiwal kenn di neexal kenn mais dañ defar buur géwal ñaawlu nañ ko parce que bu ñu defee buur ñun lañ ko def am na yenn yoo xamante nag dafa rafetul ñun nag mënuñoo nekk à chaque fois di liggéey suñu liggéey ñoom ñu bëgg ñoo neewal doole buur géwal am na droit wax lu ko neex parce que lan la loolu opinion ni kenn ku nekk am nga droit joxe sa li nga xamante ne moom mooy sa opinion mais yow da ngay wax lu la neex lu arrangé wu ñoo dañ koy génne te làmb ji CNG tëggu ko bu fekkoon moom moo ko tëgg am na droit génnee ko mais CNG tëggul làmb promoteur bi Sidi Jaxte moo tëgg làmb te am na yéen yoo xamante ne ñun dootuñu ko nangu nañ ñu jox cër Bira Sène bu fekkee mi ngi ñuy dégg li mu def teg ko fenn si yoon amul benn droit di jox ay instruction ñuy génne buur géwal loolu dañ koo ñaawlu am na yoo xamante ni nag ñun lépp lu ñu war dañ ci def parce que tamit ci buur géwal lañ ko jëkkee te tamit dañ ñu ko defaat loolu benn message la boo xamante ni dañ ko doon jàllale te nekkul man kese ñun ñëpp parce que affaire bi daf ñoo métti torop sax xam loo xam te nag dootuñu ko permettre kenn Baye Mandione ñu ngi lay nuyu. waaw ginnaaw ba ma sant yàlla di julli Seydina Mohamed maa ngi sant di gërëm sama ñaari waajur di la ñaan yàlla sama borom tàbbaleen sa àjjana yu kawe ak bépp jullit bu nekk ma xiyam yëpp di jullit may nuyu kilifay diine yi baax a baax di nuyu kilifay aada yi di ñaan yàlla sama borom wàcce Sénégal jàmm wàcce fi xéewal wàcce lañu ko mboolem jullit ak àdduna bi yàlla wàcc fi jàmm ak salaam ñi nekk ci hôpital yàlla fëgg seen i bopp ngi dellu seen njaboot ñi nga xamante ne dañoo nekk ci prison yi yàlla génne leen fa ngi delluwaat seen njaboot képp ko am problème ak tawat ak loo mën a dal yàlla saafara si jàngoro ci barke Seydina Muhammad alayhi salaam. Ndione di jégaluwaat ndax xam nga rek koo xamante ne moom buur géwal xam nga tey dafa ñëw ci làmb ji ñu ñëw ne ko CNG Bira Sène dafa jox instruction pour nga génn ndax tëggul làmb tëgg ndax lan dafa taxaw wax li nga xamante ni que CNG bi am na droit wax mais tamit ak lu mënti xew moom tamit journaliste day def liggéeyam mais amuñu benn droit di ko sasi di ko génnee ci làmb ji te tëgguñu làmb ji tamit. mais comme yow mbokk journaliste nga tax dëgg yàlla lancé nga message bi rek yaakaar naa CNG nañ ci dégg. ak képp koo xawoon na cee dégg na ci dégg quoi. mais man sama position pour mu wax ci day xaw a doy waar. ndax wax dëgg yàlla fekkewu ma affaire bi taxaw ma nu mu jotee ak waa CNG ba tax lu waral loolu. mais ñu wax rek làmb ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak bàyyi nañ ko rafetal rek. waaw promoteur beeg journaliste beeg mbër meeg waa CNG ñëpp ci bokk yam ñoo bokk benn teen bi rek na rafetal mu gën a nice quoi vraiment. ndax buur vraiment journaliste bu baax la xam nga lu baax rek lay wax dëgg yàlla mais erreur nag mën na ñàkk. te bu waxee dara waa CNG jàppe ni erreur la nga xam ne seen njaboot la rek loolu quoi vraiment. Ndione dañu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa combat bi passé muy sa combat ak Bébé Saloum ñu gis ni Ndione am na fu mu jugee ñëwaat ci Bébé Saloum lan moo tax sa combat ak Bébé Saloum yaa ko choisir wala kon li ngay wax rek da ngay liggéey. man damay sant yàlla bu baax a baax fu mu mën a toll damay sant yàlla parce que tey yàlla moo ma sàkk may ab jaamam yaa ngi dégg de di jaamam bu xeebu na si biir jaamam yi kon tey bu fekkee man dama la jullit laa bokk ci xeetu Seydina Mohamed yàlla na tooma may def li nga xamante ni mooy làmb da avant may bëre am na métier yi ma doon def
mais yàlla moom moo téye métier bi ne Baye Mandione kat ci métier bii di làmb ci lay ci siwee ci la àdduna xamee turam wax dëgg yàlla ma nangu loolu turam nangu dogalab yàlla bii donc nag may commencé bëri neexul sumay waajur wax dëgg yàlla xam nga mais naxante naa ak moom naxante naa ak ñoom xam nga kilifa yi ñëw di wax ak ñoom naxante ak ñoom affaire yi quoi mais damay sant yàlla ci lu bëree bëree bëri ndax tey am na loo xam bu dalee sa kaw ba nga koy nettare rek santal yàlla suñu borom te fu ma toll damay alhamdulilah rabbil alamin même bu dul nattu dara sax ñun ay jullit lan lu ñu war mooy fu mu la tontu rek lépp lu yàlla teg su ñun ñu nangu bu dee bànneex ñu wax alhamdulilah rabbil alamin bu dee naxar ñu wax alhamdulilah rabbil alamin parce que tey may ñu suñu bopp yàlla suñu borom moom moo ñu sàkk moom moo ñuy may ku am yàlla moo la may waaye ku ñàkk yàlla moo la xañ xam nga mais combat bi suma combat Bébé Saloum Kaolack la woon wax dëgg yàlla mu nekkoon le 12 mars bi ñu génne nii xam nga yàlla am ay ndogal lu mu ci dogal waaw parce que tey yàlla dogal na bi ne suba la combat muy samedi bi ma déplacé wu maa ngi jógee fi ay 5 heures secondes bi julee tàkkusaan ba pare la départ ànd ak taal sama oto man maa ci yéegoon man ak suma mag ak Baye Diop ak Mamadou Diagne ñoom ñoo ci yéegoon léegi benn oto bi nag beneen car bi moo yóbboon gars yi mbëri ak supporter quoi ñu def convent yi bi yàlla dogalee nañu yéeg à péage bu ñu demee bay tolloo bi ñu rombee sédement bi bi ñu jub bari ñi foofu ci à péage bi yàlla dogal na benn 4x4 bu ñuul traversé ma foofu bi ma traversé ma freiné waaj jàll mu ne waa mais ki moom nu muy dawal nii waaye fekk oto bi ne sama kanam mu dubluwaat que ne si oto bi sama kanam léegi boobu man maay daw 120 ñu ngi daw yi xam nga avant à péage gars yi daw bi baax ci la jékki-jékki nag oto bi si kanam bu noir bi moom moo freiné bi mu freiné oto bi ne sama kanam moo dal si moom man ma doog a ñëw dal si waaw léegi bi yàlla dogalee loolu nag bi choc bi amee moom mu wàcc moom otoom si ginnaaw yëpp a yàqu moom waa ji ki waral choc bi mais dafa wàcc rek gis ak mbooloo mi nit ñi rek après mu taatam daal daw mais ka fa des nag ki nekkoon sama kanam oto ki xam ne sama oto ci kawam la dal yàlla dogal nag moom amul permis yor woon permis ba pare oto bi yoroon amul assurance quoi léegi bi gendarme ñëwee ngi def pour def ko saa bi yaa ngi dégg ma xool boobu ni muy patiner rek ndax boobu instant boobu noonu takku moon ceinture nag mais ma freiné oto bi mu dalee man sama épaule bi dafa dal ci baar bi quoi mais may freiné après damay ko frein mais frein bi nag moo ma gaañ sama faar yi fii mais nag yàlla li may gën a dimbal nag airbag bi moo gën a dal sama kanam rël affaire yi quoi mais fekk bi oto bi dal nag dama ànd ak sama sogo parce que su ma patiné woon tuuti rek oto bi day lii day xalangu day tourné quoi mais lépp maa ngi ànd ak sama sogo donc nag sama garaay ñu ngi ci oto bi yuuxu mooy ñu ngi yuuxu quoi mais man dama téye baar bi ànd ak sama sogo tiituma quoi tiituma ndax su ma patiné woon tuuti rek ñu ñëppay dee yaa ngi dégg après nag ci lañ def ko saa ba pare gendarme bi ñëw gaare yaa ngi dégg bi waajee waaji yorul permis amul lii assurance ma xam ne kii nii su ma deful benn effort rek gars yi dañ koy arrêté quoi ci laa ñëw ba ci gendarme ma nekk kilifa gi may naam ma nekk man xamatu yàqu na garaawul mais man jéggal naa ko ci xol bu sedd guy waaye ñoo baa ma goon comme jéggal na ko teewul mu dañ def suñu liggéey ndax ki yorul permis te otoom amul assurance yaa ngi dégg donc sa oto yàqu na otoom yàqu na xam nga léegi ci laa ñaan ba sonn gars yi dañ ko yóbbu après ci la gars yi jël yóbbu ko si brigade bi ne foofu waa ji arrêté ko foofu noonu quoi après def naa ay démarches nag wax dëgg yàlla def naa ay démarches ñaan naa ban bàyyi nañ ko barki démb si ay minuit bàyyi nañ ko quoi fara fi naan nag barki démb ci ay minuit lañ ko gars yi doo ko bàyyi ma sant si yàlla trop quoi parce que tey damay xool tey bu nekkoon sama ko bu fekkoon tey ma doon dawal yoruma permis wala amoo assurance lu mel noonu dal sama kaw tey suñ ma jégalu damay am problème foofu laa xoolee ma ne nag léegi garaawul li oto la rek yaa ngi dégg yàlla ma ko mayoon yaa ngi dégg tey bu subaa dama koy amaat donc oto bi yàqu na garaawul mais may sant yàlla ci lu bëree bëri ndax bi ñu jógee foofu noonu léegi dafa am benn oto bu mag bu ne foofu noonu ci péage bi mooy oto bu am problème rek moom moo la yëpp léegi ci laa waxtaan ak waa ji léegi oto bi yëpp ko ci oto bi ama waaye na ma nag il faut ñaari sortie la bu dee benn sortie 15 000 bu dee ñaari 30 000 ma rek garaawul mu yëpp ko après man yëpp ma ci oto ñu dem gendarmerie il faut ngeen dem hôpital ci leen demee ne hôpital Pikine bi mooy Camp Thiaroye bi léegi bi ñu wàññeekoo ñëw ba foofu yaa ngi dégg ba ci buntu hôpital bi ma wax ak gars yi ma ne gars yi instant bii nii pour le moment man sentiruma ni damm naa non mais bi soog bi amee sama loxo droite bii disoon na waaw dompet naa ko yëguma ko sax yëguma ko quoi xam naa ne gaañu naa mais boobu tànk na xam nga ma ne bi sentir naa ne encore gaañu naa ci faar
sant naa loolu noonu mais yàlla dogal nag ma ne gars yi xam nga may na instant bi nii programme bi suba la combat bi kaw la yaa ngi dégg te instant bi champion yi bari déplacé nañ dem nañ Dakar jóge nañ Dakar dem Kaolack te wax dëgg yàlla bëgguma journée bi yàqoo ci man te bis bu ñu defee déclaration de def naa soog rek làmb gi du am te promoteur bi su ma la muy Pambaay te xam naa lim def ba tëgg làmb ji xam naa ko bu baax da c'est la première fois doomu Kaolack tëgg làmb ju mag foofu noonu mu ngi sama diggante bi Saloum kon nag lu métti métti ma ne leen su ma doon dee may raam dinaa dem bëri ji gars yi ne ma mënoo bëre mais xam naa ne man mënumaa bëre mais foofu noonu instant boobu ci lan tax ji bundu hôpital bi yaa ngi dégg suma ménagère père ji li ñu woo ko mu ñëw taxaw ñu dem il faut ñu bind kayit yi comme def nañ ko saa bi kayit yi gendarme yi joxe day dugg ci hôpital bi def bu ko defee ab ñoo ñële affaire bi maa leen man du ma yàq lamb jàmm dimbal leen maa leen ko ñaan ngir yàlla yaa ngi dégg comme yàlla dogal na man dam ma fen li ay tëkku rek la léegi ci laa waxtaan ak gars yi ñoom ñëpp ñu bañ ma jaayante ak ñoom foofu waxtaan ak ñoom nee dimbal leen ma rek ñu wax maa leen mën naa bëri comme dam ma fen mën naa bëri ci laa luyee beneen oto nag yaa ngi dégg fay nga xaalis nu yebbi bagage yi nawoñ ko oto bi yàqu bi yëpp ko oto bi yaa ngi dégg ci même ci samedi même dé bi ndax soog bi mu ngi am ay 6 heures su ngoon la sax bi am mais ñu ne ci affaire yi ba daanaka ay géewe ay géewe ci lañuy doog a takkaat jubal waa Kaolack dem mais nag bi yàlla dogalee nag ñu dem nag bi ñu déparé ba ëgg si Kaolack nag bi ñu seey léegi foofu noonu ma tëdd lu yàgg manuma nelaw affaire bi ne sama bopp bi affaire yooyu quoi ci laa jékki-jékki daal for ba nelaw mais nag bu may yeewoo nag ba pare nag ba dal foofu na affaire attaqué nag boo xoolee gàlle bi nekkoon wax dëgg yàlla toute la journée benn mat laa jël laal ko rek tëdd ki toute la journée gars yi dama ku ne yow maa leen dimbaleen ma rek mën naa bëri ñëw mënoo bëri naa gaañu mais ne dinaa bëri dimbaleen ma rek instant bi ma tëdd pour noppali ko rek mais boobu yëg naa fa ay douleur yoo xamante ni yàlla xam doy na quoi ndax instant bi moment bi soog bi am tàngoor na mais seul sa nag jour combat bi ci lay affaire yi léegi nag ci laa préparé wu ma dugg daal di ngembu affaire yooyu quoi nag gars yi nañ dem bi demee ba lamb jël ma xamal leen carrément comme donc soog lañ def yaa ngi dégg nan nëbb affaire yi bu kenn yëg affaire yooyu quoi njaxate mais maa ngi wax loolu mais njaxate affaire bi commencé naa siw ñu bëri jot si ba ci promoteur laaj na ma njoon instant bi bu fekkee da nga gaañu ma nekk dimbali ma rek bàyyi Pape sarax ma rek ma du ma yàq sa journée yaa ngi dégg ndax xaalis bi wax tal nga ki def te Pape Demba bi tey mi nga xam ma loon tuddoo làmb ji wax dëgg yàlla jàpp na ci affaire yi. te boobu xam nga ne yow mënoo bëre. non xam naa loolu mais bëgguma yàq bisu jàmbur. ndax tuus soo defoo dara. non du ma tuus damaa dof man dinaa bëre sa ñëw tuus man su ma tuusee da nga xam damaa gaañu. ndax bébé sa avant bébé Saloum man la njëkk a bàyyi ma njoon yaa war a tuus. ci yor CNG bu Kaolack ñëw na ba ci man yaa war a tuus ma ne ko kilifa gi may naan ma ne ko jéggal leen ma tuus mi. ndax boobu maa ngi nëbb affaire yi. gars yi xam nañ ci mukaay damaa làqu rek boo xoolee li ma feeñ sax bariwul bi ma waree bëre laa dugg ci biir mais sans boobu man xam naa ne sama benn côté bi doxul. te yow kon boobu yow yaa ngi doon bëre pour sauver lamb ji mais leer na rek moom doo fa jëlee ndam. non xam naa loolu non du question ay ndam ak yooyu. mais comme munoo quoi non xam nga problème man naa sauver bisu jàmbur. moom ma ëndi woon ndax tey dama xalaatoon yaa ngi dégg comme imagine nga def soog ñu ne suba la combat bi nga def soog. yi nga jaayante ba ñëw Kaolack ba ci bisu combat bi yaa ngi dégg ba ci jour combat bi tey su mu defoon déclaration ne bàyyi ma njoon nangam rek lamb bi yàqu rek pour man damay gàddu wax léegi man loolu laa xalaat su ma digganteeg suma borom su ma digganteeg sama nawle ma ne lamb ji bu ne amul ñu ne bàyyi ma nga def soog te yàlla def na ma nitu nit ñi laa ndax ñu bari dañuy dégg soog duñu xam nu soog defee pour ñoom dañ koy teg lu garaaw loo xamante ni ay bakkan da ci nangam te nit ñi mënoon a fabriquer lu ne ci àdduna xam nga genre xalaat yooyu laa yoroon nag xam nga mais ma sant yàlla bu baax a baax ndax soog moom fekk yaa ngi koy nitéré sant yàlla suñu borom yaa ngi dégg ndax bi ma doucement rek moo tax bi ñu duggee ci biir géew bi arbitre bi sifflé ma taxaw yaa ngi dégg benn sifflé ma taxaw ma jékki-jékki pas de tànk bi mu def sa ma dóor coup bu dal laa ko dóor nag mais ma ko dóoree coup ba pare nag foofu noonu man sentir naa ne instant boobu sama yaram bépp a nagam non du affaire jaxas boobu xam naa ne man ci affaire bi dafa yënguwaat foofu waaw sama muur mën a man marché wu ma léegi sama xel mën a man kii xaaral ma profité rek dugal sama loxo jàpp ngeebam ngi taxaw quoi ma jàpp ngeebam taxaw waaw ma taxaw foofu nag yaa ngi dégg ci laa def pour jàpp ngeen baam mais def naa foofu noonu yaa ngi dégg daanaka boo xoolee def ma dara sax ma daanu xam nga mais damay sant yàlla sunu borom ndax soog moom sooy fekk yaa ngi koy nit di santal yàlla ndax bu neexoon yàlla koroog ay sigil ligaale nga nañu dégg mais de courage moo gën sigil ligaale tey heure bi war naa fekk tey ni ñuy dugg ak génn fii yaa ngi dégg non man nit laa ñu mais ngi dee ci accident damay na gën mais ñi dee accident damay na gën
mais accident fekk maa ngi toog di gën a tëdd damay sant yàlla bu baax yow yaay première journaliste moo waxal ci affaire bi ndax depuis soog ba léegi damay baagante camp ba yaa ngi dégg di baagante garage bi nga xam ne sama oto fa la nekk ñu koy defar yaa ngi dégg da oto bi kanam gépp yàqu may baagante yaa ngi dégg mais ma demee hôpital ba gars yi xool ma xamal ne carrément amul damm mais tëcc la quoi muy sama mbagg bi accident yi xam moo si bi ne suba la commencé si guddi gi doon des choses pour tafal ma ay élastos sama mbagg bi ak sama faar yi mu àll leen bés ba doon ko ci tafee ma simmeeku ñu gis élastos yi sama mbagg ak sama faar yi yaa ngi dégg donc su ma ñëwee ba ci digg bi arbitre bi te mu laaj ma na ma lan moo waral lii te bu boobaa dañuy xam soog bi mais su guddi gi laa génni élastos lépp laa taf su guddi gi lépp laa génni teg na le parce que bëggu moo def benn signe boo xam ne dañuy xam ne man mii ci soog laa jógee yaa ngi dégg donc nag yàlla dogal na su ma diggante bi Saloum yàlla may na ko ndam ma du ma saltel dara waaw même bu ma def loon soog def loon dara yàlla moom la dogal ne koroog mooy am ndam yàlla may na ko ndam yàlla na ko ndam bi jig yàlla dem def ko roi des arènes ak képp kuy takk ngemba ci làmb ji rek yaa xam loo bëgg ci làmb ji yàlla nag yàlla soo borom defal roi des arènes la gars yi xëccoo bépp mbër bi takk ngemba yàlla na yàlla ñamal séjour roi des arènes ba pare yàlla defal la ci ay teranga nga dimbali sa njaboot ak képp ku si yàlla boole maa ngi koy ñaanal sama mbokki mbër yëpp man daal li may wax damay sant yàlla bu wax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax tey ñaan yi ma jàmm yàlla ñaanal xam naa ne moo ma sauvé koroog wallahi xam naa ne moo ma sauvé ndax tey ji soog dafa garaw billahi wallahi talaahi te soog boo xamante ni soog bu génn ay airpack ña xam oto airpack du génn ci soog bu ndawul soog bu ndaw airpack du ci génn soog bu mag rek ci la airpack yi génn te man moo ma sauvé sax ci lu bëree bëri ndax takkuma ceinture mais ma dalee si volant bi airpack bi moo di tëf di beneen bi sama mag bi moom moo lee si kawam mais foofu am na benn poto soo ba tegoon ci kaw kanam oto bi foofu ma ne woon su ma duggee Kaolack xam nga tey Kaolack dëkku cosaan la ma gënoon benn soopir ma ne gars yi ma duggee Kaolack balaa nga def dara di dem ki dex gi quoi dem tour ko foofu noonu affaire yi si ndox mi après doo ko dem fi ñuy dal mais bi soog bi amee nag sama mag bi moo ne si kanam yaa ngi dégg man maa ngi dawal léegi nag bi oto bi dalee ni rël airpag bi nii son bi dafa tëb tuuru nag foofu yëpp dax sama mag bi léegi sama mag bi moom boppam moo toj moom yur bee génn mu yuuxu ko tam yow mais bi soog bi am na ma dëgg yàlla li may ne ci métti man maa xool sama garab bi man saa ma xoolee arta damay jàpp billaahi dafa tit damaa jëg gis ko mu la wuy sa ne ni loxo bi affaire yu weex moom pour moom boppam bi moo toj pour moom affaire yi caana garab bi ma ne ko lii soo mi la soo ma tegoon si kaw moo tur la kaw nii quoi affaire yi am rek mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan